اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi del siwaat ci seen émission bi tudd al anisu fi ayaami ramadan, sunu wettal ci biir bisi weeru koor yi. ñu ngi ànd ak imaamul Buxaari ci téeram boobu di al adabul mufrad, jaare ko ci risaala bu am solo mooy madaminu at-tarbiya al-islamiyya. ñu ngi woon ci tomb bu am solo te mooy doom ak njariñ li ko lislaam jox, waaye ak xër gi nga xam ne lislaam mu ngi ci xërtal nit ñi ngir ñu sàkk ko, waaye ak njariñ li nga xamante ni doomu aadama ji daf koy jariñoo ci doomam, moo xam sax dafa dund wala sax dafa faatu jiitu ko. ñu ngi mujjoon a taxaw ci xadiisu Anas ibn Malikin radiyallahu an, mu ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku deele ñetti doom yu majeuragul yàlla dana ko dugal moom ak doomam yooyu biir àjjana ci ngërneelam ak yërmandeem. jële nañ ci Kusayr ibnu Ubayd mu ni kaana Aïchatu ida wulida fihi mawludun nee na saa yi soo xam ni mus nañoo jur wala njaboot mus naa tàbbisi ci seenu askan, laa tasalu gulaaman wala jaariya taqulu xuliqa sawiyan fa ida qila naam qaalat alhamdulillahi rabbil alamin. yaa Aysa buñ ko mosaan xibaaree ni ko diw de am na doom, du fa naan góor la wala jigéen, déedéet, ndax loolu ba mu jàpp na ne du lu am njëriñ, waaye danaa ndax bi mu juddoo mat na, nga ko alhamdulillah mat na, mu ni kon nag sant yàlla, kon boog sant yàlla. maanaam na doon nit rek, na doon luy dund rek, moo xam góor la moo xam jigéen la. ndax li tax ñu rotal lii mooy xadisu Aïcha bi dafay neenal li nga xam ni moom moo di ceddo yu njëkk ya lañ daan def, te mooy ku ci am doom ju jigéen rek maanaam tàmbali di ko naqarlu. wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ay yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaab. suñu leen musaa wax ni sa doom sa soxna yiwi ko na, bu xamee ni jigéen la rek day am kersa fi mu toog, waaye day li nekk ci xelam rek mooy benn ma ray ko bañ koo xool wala ma bàyyi ko mu dund te torox. war yaa Aïcha buñ ko mosaan ni diw am na doom, du fa nekk naan góor la wala jigéen la, waaye danaan ndax judd na te mat, ñu ne ko mat na, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk jullit yi, bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo njëkk a neenal aada jooji, te mooy jël jigéen suufeel ko, ñàkkal ko solo, ndax dañ daan wax naan maa hiya bi ni'mal walad birruha sariqatun wa nasruha albuka. doom ju jigéen amul njariñ, su la jariñee mooy mu sàcc sa alal, te bu dimbal jotee ba mu war laa dimbali ay rangoñ kese la lay dimbalee. maa hiya bi ni'mal walad birruha as-sariqatu wa nasruha albuka. yonent bi nag ñëw dindi loolu, wax leen ni leen bal doom ju jigéen am na sax lu ci yàlla def lu mu deful ci doom ju góor. xatta yàlla ba muy wax ci maye doom yahabu liman yashaa'u inaasan la jiital, jigéen la jiital. jëlee nañ ci xadisu Uqba ibn Amir radiyallahu an, mu ni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man kaana lahu thalathu banatin wa sabara alayhinna wa kasaahunna min jiddatihi kunna lahu xijaaban min annaar.
nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xam ni am nga ñetti doom yu jigéen nga muñ ba yar leen dundal leen woddu leen ëllëg danañ nekk sa kiiraay ak sawara maanaam xadis bi dafay feddli ak doom ju jigéen ndax li nekk ci moom ci néew doole lu bare bari du ko mënal boppam waaye baax gi nga xam ne su ko baaxee lu baree bari dina ko baax yàlla subhaanahu wa taala def ci moom ci ay ngëneel yu mu deful ci góor jëlee na ci Abdullah ibn Abbas ba tey mu ne yonent bi nee na maa min muslimin tudrikuhu ibnataani fa yuxsinu soxbatahuma illa adxalataahu aljanata nee na amul benn jullit boo xam ne da nga am ñaari doom yu jigéen mu rafetal seenu nekk ak ñoom sànniwu leen wala mu ray leen comme ni ko ceddo yi daan defe wala mu sobetal seen mbir waaye taxawu na leen jàngal na leen yor na leen yar na leen nee na lu dul ni ñoom ñaar danañ doon sababam ba dugal ko biir aljana jëlee na ci Jaabir ibn Abdullahi ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana lahu thalathu banatin yuwihinna wa yakfihin wa yarhamuhun faqad wajabat lahu aljannatu albatta nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn képp ko am ñetti doom yu jigéen mu yiir leen ba pare yor leen waaye yarhamuhunna mu yërëm leen parce que jigéen dafa soxla woo yërëm dafa fragile dafa néew doole dafa gaaw a jàq amul fenn fu muy wéeru ginnaaw borom bi ko bind lu dul ci ay waajuram rawatina bu nekkee xale yonent bi nee na képp ko def loolu yàlla war lool dala àjjana ci lu dog ñenn waaye ni ko toneet ni ko was na tey ni yaa rasulallah ñaar nag munu ko was na tey ni ba ci ñaar sax ko am ñaari doom yu jigéen sonn ci ñoom yar leen yor leen yiir leen taxawu leen ba dugal leen kër yàlla dana la defal lool mu nekk sa kaaraange ak sa njot ca biir àjjana jëlee nañ ci abi saïd al-xudri radiyallahu an mu ne yonent bi nee na laa yakunu li ahadin thalaasu banatin aw thalaasu axawaatin fa yuxsinu ilayhinna illa daxala aljanna nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo xam ne di nga am ñetti doom yu jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen moo xam say mag lañ moo xam say rakk lañ nga rafetal jëme ci ñoom yor leen yar leen yiir leen yërëm leen lu dul ni ëllëg yàlla dana def sabab soosee muy sa dugg aljana kon nag dafa war day feddli ko ci wayjur yi ñu sonne njaboot gi waaye rawatina doomi jigéen ñi yor leen yar leen yiir leen yërëm leen ngir même boo fekkewul seen njariñ ci àddunaat yàlla moom dig na la pay goo xam ni pay gu rëy la te muy dugg àjjana te jullit bu nekk loolee ngay mébét boo dajeek sa borom te bañ a tàbbi ci aada jooju nga xam ni aada yi caddo la te mooy doom ju jigéen baaxul amul njariñ birruha sariqatu wa nasruha albuka loolu yonent bi ay jëfam xeertal gi mu xeertale ci doom yu jigéen daf koy sofaane waaye sax nag da ca mujj addu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bis dafa am jenn jëmm joo xam ni dafa nekk ci kanamu Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma am waajum toogal ay doom yu jigéen nag la ko yàlla nattoo mu ni aka neexoon ñu dee ñoom ñëpp amuñu benn njariñ Abdullahi ibnu Umar keroog dafa mer lool mu ni ko anta
tarzuquhun ndax yow yaa leen di wërsëgal ba tax ngay bëgg a mébét ñu faatu. kon xadis yi ñu jàng dafay firndeel lu bir ci ngëneelul yor doom ju jigéen waaye da ngeen feddli seen àq yi am ci éducation ak nañ leen war a soxlawoo ndax jigéen su baaxee mën naa baaxal lu baree bari waaye buñ ko sàggane ba mu jàdd mën naa jàdd lool ñu bari moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon naan nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun mumilaat maailaat buñ xasee jeng dañuy jengal ñeneen kon ku fexe ba sàmm jigéen ba mu muccal nga lu baree bari ndax jigéen dafa bokk ci yenn yoon yi nga xam ni moom la seytaane yi ak yàqkat yi ak noonu lislaam yi di jaar ngir yàq aw askan yoon woowu nag buñ ko teelee fat ci kanam seen kanam yar leen ba ñu doon ay ndey ay yaay ëllëg yuy defare di yar ay génération loolu day tax maanaam lu baree bari ci buntu yooyu fat waaye wa bil aks kazalik suñ leen bàyyee yaruñu leen sàggane leen ba sax ngay dégg ñuy wax naan njàngum jigéen amul solo ba ñu rëcc ëllëg suñuy loxo boobaa yoon lañ waxal wu gaaw la ci jaara ca yàq aw askanu lëmm moo tax képp ko yàlla nattoo doom ju jigéen benn booy def ci bu góor ba na nga ca def lu ful ci doom ju jigéen joojee ndax yii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye ak yiñ ci yaakaar ni su baaxee mën na ko baaxal waaye ak yiñ ciy ragal yi nga xam ne su yàqoo mën na ko yàqale. kon mbokk yi foofu la seen émission al anis fi ayaami ramadan di yem ak yéen tey ba ñu del siwaatee àggale tomb bi hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.